بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe ci baaxaayam ak lewetam ak yërmande dajale nañu fii ngir ñu sàkku ay yiw. yàlla nañu ko jàppandalal li ñu dajale tey nag tomb nga xam ne moom lañuy nafar tomb boobu mooy àdduna mooy dundu mooy musal yowmal qiyaama. kon ñett yi ñu tënk wone na ne tomb bu ñu war a bàyyi xel la: aduna, dundu, mucc ëllëg yawmal qiyaama. ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leeral taxawaay yi ak tegandaay yi. taxawaay nag ngir ñu wax ko mu jege mooy responsabilité, mooy almasuliya. ku nekkul responsable amul ci kaw suuf. koo gis ci kaw suuf rek responsable ndaxte am na luñ ko dénk mu war koo saytu. kon responsabilité ñëw na. kon tomb boobu lañu bëgg a waxtaanee. ñuy tàmbalee ci al masuliyatul uzma al wasia al shamila, mooy responsabilité bi nga xam ne moo gën a màgg, moo gën a yaatu, bàyyiwul dara. mooy kilifteef selon maratib yi nga xam ne moom nga am. ndaxte mbokk yi ñoo tànn tomb bi, tànn référence tomb bi. ndaxte dañu wax ne mooy xadiis kullukum raa'in ba xadiis ba jeex. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi situer responsabilité. mu ne yéen ñépp ku nekk ci yéen responsable, te yawmal qiyaama dina jàkkaarloog borom bi ñu laaj ko lañ ko dénkoon. kon moo tax ma tuddee ko àdduna, dundu, mucc, Allah. kon ñu ngi ko jëlee ci ar riaya. riaya mooy saytu dara. te xam nga ñu ne buñ ne riaya rek day dugg masuliyatun amma, mooy responsabilité bu matale. lépp nag ci benn xadis boo xam ne mbokk yi jazakumullahu xayran moom lañu tànn mu nekk riwaayatu an nabi sallallahu alayhi kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal amir
alladi ala nnaasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati warrajulu ra'in ala ahli bayti wa huwa mas'ulun anhum wal mar'atu ra'iyatun ala bayti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi muttafaqun alayhi. kon suñu wax yépp lii la hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam situé responsabilité bi buñ ko taxawee woon nu muy mel ci àdduna lan la ñuy dugal ci Allah buñ ko sàgganee lan la ñuy dund ci àdduna bu ñu demee yow man ci yàlla ci loolu nag bépp responsable laaj na mu am ay melo laaj na mu am ay jikko bépp responsable ki ci gën a kowe da ci individu ñëpp responsabilité yi yemul ci réel yemul ci yàlla kon ci loolu wabillahi من الحوادث الآمنة للتوجيه النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأمور. حديث bi daa bokk ci ay règles générales Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko xeet wi ngir buñ ko saytoo gëm taxawee jëfee ko du ñu dajeeg jafe-jafe du indi lu baax dañuy dajeeg mbir mi dëkk borom bi moo tax boo seetee kuusu société bi yépp la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ parce que boo seetee kaddu gaa ngi jóge ci ar-riaya mooy saytu dara kon ar-riaya boobu lu muy firi day ñëw ci ñaari maana al-hifzu wal islah ci ñaar yooyu lay wër ci bépp responsable lañ la dénk day laaj lii mooy lañ la dénk nga sàmm ko defar ko al-hifzu wal islah foog nga sàmm ko defar ko ndaxte bu dul loolu du sotti kon niñ ko joxoñee loolu nag laaj na melo laaj na jikko kon hadis bi bu ñu taxawee ngir settantal waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañu ci am waqafaat ay taxawaay yoo xam ne dañ ciy bàyyi xel taxaw bu njëkk bi mooy anwaa'ul mas'uliya wa maratibuha mooy responsabilité yi seen melo ak seen degré responsabilité bu ne kañ ko dénk ñu ne moom mooy responsable bi daa am ay melo daa am ay degré ndaxte lan lañ la dénk loo war a def loo war a wax kon loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junju bu matale bii nga xam ne boole na ay responsabilité yu wuute
waaye boo seetee boroom xam-xam yi leeral nañ ci lu bari lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu déggee nii waxam mooy bi ixtilaafi ar-ra'iyya al-manuuta bir-raa'i looloy wute maanaam responsabilité bi ñu jël dénk ko nit mu tudd responsable yooyu wute lañ la dénk nu mu tollu sa responsabilité noonu lay toll lañ la dénk nu mu tollu sa responsabilité yow ki ñu dénk noonu lay tollu te bul fàtte nag responsabilité dénkaane yàlla waxoon nañu ne asamaan ne na ñemewul attanu ko suuf ne attanuma ko doj yi ne attanuñu ko wa hamalaha al insaan doomu aadama ne indi yàlla jox ko ñaari melo innahu kaana zaluman jahula lu asamaan ñemewul kon melo yooyu nañu ko bàyyi xel kon léeg-léeg responsabilité day rëy lool yaatu lool léeg-léeg responsabilité bi tuuti limité rëy lool yaatu lool matale lépp mais léeg-léeg day nekk limité day tuuti te day yem nga xam ne fii la sa responsabilité yem muy doon lu tuuti waaye lépp nag responsabilité la dañ koy war a sàmm ñiy sara ahadis yi ñu jël fi ñetti baat kenn man koo yore ay melo mais boo seetee ni àdduna di demee day séddalewu ci ñetti baat yi ñu jël mais bu ne mun naa remplacer beneen ba ci premier degré responsabilité bi gën a kowe te amul limite moo tax ki ko yore taaratan ñu ne al amir taaratan al hakim taaratan al imam ñii boo seetee seeni responsabilité dara limité wu al amir al hakim al imam loolu nag buñ ko bëggoon a wàccee gannaaw ba ñu réglé lenn ni muy demee ci jamono dinañ gis ñetti baat yii léeg-léeg responsabilité dañ koy séddale ci baat yooyu exécutif législatif ak acte bi parce que réew yu bari noonu lañ koy séddale ñii ñoo yore acte bi ñii ñooy exécuter la ñuy def ñii ñooy tëral loi yi saytu la ñuy def ñii seen responsabilité dafa rëy te limité wu parce que réew mu ne ku yëlif institution yooyu say doxalin bàyyiwul kenn amul kenn ku mu bàyyi donc limité wul dafa yaatu amul kenn koo xam ne dina ko bàyyi déedéet bu ñu nee exécutif bi moom mooy exécuter lépp lu ñuy def ku mu bàyyiwul kenn bàyyiwul lenn kon responsabilité
yu yaatu la lool lool bu dee nag kii tëral lii saytu réew mi ñu tëral loi ku mu bàyyiwul kenn ñépp a ciy tënku seen dund ci la seen lépp ci la kon bàyyiwul kenn kon laa sakka ñi tëral loolu mais seen responsabilité rëy na yaatu na parce que bàyyiwul kenn du góor du jigéen du xale du mag du ku baax du ku bon bàyyiwul dara sultal qadaiya nga xam ne jafe-jafe am na kan mooy tracé ne lii la loolu mu tracé mu ne lii la mu neex la mu naqari la ci loolu ngay wéy parce que charia loolu la la teg kon responsabilité boobu boo ko xoolee tuutiwul donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la tàmbalee hadis bi boo xoolee foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee al amir allazi ala nas mu ne njiitu nit ñi ci institution bu mu mun a doon mu ne na xam ne nag responsabilité am tuutiwul dafa yaatu dafa matale bàyyiwul dara wa tashmulu jamii al afraad wa tashmulu jamii al shu'uuni al mujtama moom responsabilité daa yóbbaale individu bu nekk buy dund ca réew ma wala buy dund ca société ba wala ci lu mu mun a doon day yóbbaale lépp waaye day yóbbaale lépp it lu fa ne bu dee alal yóbbaale na ko lu mu mun a ne rek yóbbaale na ko bàyyiwul dara responsabilité boobu nekkul bu woyof looloo tax sharia day waral ca ñooña ba ci ku mujj ki day waral ci ñoom ñu am ay melo bu ñu ñàkkee melo ya rek responsabilité dootul am ay jafe-jafe mooy am moo tax waxuñu ne nii def na waayajibu day war ci képp koo xam ne jël na responsabilité an yattasifu bi sidq wala adala wala amaana force an yattasifu seen melo loolu day nekk seen melo ba nga xam ne ku ko tudd rek xam na meloom la comme ñu ne dafa gudd wala dafa gàtt loolu meloog doomu adama la waaye njiit bi moom yii daa war a doon meloom loo mën a jiite nag benn mooy as sidqu looy waxati day doon dëgg doo naxe loo wax rek daa war a doon dëgg ba ñu xam ne kii dëgg mooy meloom waaye danga war a xam adaala lépp looy def rek day maanu du am xarma yàlla du am jeng du am leneen waaye day am amaana lépp lum la jox rek dañ koy sàmm doo ci laal dara te yëpp am na ay exemple yoo xam ne ñi jiitu woon mu tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu yaroon woon nañ ñu ci ay exemple yoo xam ne yu leer la lu mën a ne la kon ku ne na jàpp ne melo yi noonu la doo wax ne noonu laa mel de déedéet mais ñi nga dëkkal ñoo ko war a xam ci yow ba ñu ne noonu nga mel bu ñu ne nangal lu na wax il faut que tu maanu la de il faut que tu wóor la maanu wóor bépp responsable loolu mooy melo yi melo yooyu nag bu jàllee daa war a am jikko ndaxte melo dina am jikko am kon ñett yooyu ñooy melo yi kon lan mooy jikko yi moom jikkoom dafa war a nekk lan alxilmu wal ana wa shafaqa bi maana rahma alxilmu mooy lewet njiit day lewet mooy jikko ji gis lu ko naqari mu lewet
al ana dafa war a dal mu bañ a yàkkamti al shafaqa yërmande parce que ki moom am kàttan moom moo ñu wax ne loolu man noonu laa mel noonu laa bëgg ngeen mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ñu borom bi tabaraka wa taala ci màggaayam mais mu ne ñu sabaqat rahmati ghadabi bu nekku ne loolu ku mooy yàlla rek alku mais mu ne man sama yërmande moo jiitu sama mer kilifa warta mer ñu xam ko la mer mu wax ci kàddu ñu xam ko wala mu def benn anam ñu xam ko ah sidi bi yàqu la alxil dafa war a lewet ñépp yëgu lewetam al ana mais dafa war a dal warul yàkkamti bu dee ku def nga def wax nga wax société bi day yàqu day tas parce que yàlla mu ko defoon ak ñun du ñu dem de as-safaqa yërmande lépp loo mun a yilif na la ñu waxoon yow loolu nga yilif wala yow société nga yilif wala yow jàkka nga yilif wala kër nga yilif wala kon jikko yooyu fokk mu jikko woo ko ngir responsabilité biñ ko jox mu man koo sàmm benn mais la mu yeeyoo ci ñamu yilif par force ñu def loolu parce que yow ñi nga yilif daa am lu yàlla faratal ca ñoom pour yow mais yow mi itam daal am lu yàlla faratal ci yow ngir ñoom li yàlla faratal ci yow ngir ñoom mooy li ñu wax léegi as-sidqu wal adalatu wal amaana mooy melo yi alxilmu wal ana wa shafaqa mooy jikko yi loolu dafa war responsable bu ne bu ko deful yawmal qiyaam ñu laaj ko kon ku ne rek loolu da koy war loo mun a yilif nag bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la borom bi wax ne looloo mooy sa réussite fa bima rahmatin min allah linta na walaw kunta faddan ghalida al qalb lan faddu minha mu ne yow yonent bi yow laa wax de man yàlla ci sama yërmande laa la def nga lewe fa bima rahmatin min allah linta na moo tax yow yonent bi nga lewet jigéen ñëw laaj góor ñëw laaj xale ñëw téye ko ñu jox ko ay xale ñuy gaanuwaay ci koom mu ne man yàlla maa def loolu mu ne gis nga boo melu loolu mu ne waaw mu ne nit ñi bala fi faddan ghalidal qalb lan faddu min hawlik boo fi nekkee di dëgëral ay kaddu di wax lu kenn xamul nit ñi bàyyi la fi buñ la fi mënul bàyyi itam ñu génne la ci seen xol dootuñ la ñaanal dootuñ la déglu dootuñ la considéré te heure boobu lan lay jur musiba lay jur kon bu dee borom bi subhanahu wa taala moo joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangaa war a nooy dangaa war a lewet dangaa war a yore yërmande mooy tax nit ñi wër la mais loolu boo ko deful nit ñi dañ lay won gannaaw bala fi kon yooyu borom bi subhanahu wa taala dal di ko joxoñ dañ ciy war a bàyyi xel fi mu daanelee foofooy wone ci kuy mooy lan faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr la ilaha illa xoolal rek borom bi subhanahu wa taala yonent bi lay waxal ngir mu sàmm ay responsabilité lan la wax faafu anhum mu ne ñii jéggal leen léeg-léeg nit ki wax te xamut léeg-léeg nit ki nangam bu ko topp faafu anhum jéggal leen ndax dangay jéggal rek noppi mu ne déedéet wastaghfir lahum na la jaral sax yow yonent bi nga ñaan yàlla pour yàlla jéggal leen njuumte yi ñu def ndax foofu la yem mu ne non wa shawirhum fil amr lii
mooy kilifa dangay lewet dangay dal dangay teey dangay jéggale dangay jëllale te looy def nga ne leen lii laa bëgg wonewul ne li ñu wax ngay def déedéet mais considération la man day nangam bëggoon na kii ne la waaw nii la kii ne la waaw nii la nga gis ku la wax lu ëpp la nga xamoon yow mais mu ne bu fekkee nag loolu yépp dara convaincre la ci fa iza azamta fa tawakkal ala Allah mu ne boo leen waxee ñu diisoo ñii ne nii ñii ne naa dara convaincre la mu ne nag sukkandikul ci yàlla nag jël sa décision hakada kon sharia daa bàyyiwul dara këpp koo xam ne mu ngi ciy bàyyi xel seet moo tax ñamu mooñoon ba léegi ñu mel na ñoom tëna xanaa la leen mooñoon mooñ la sinon du dem la leen mooñoon mu mooñ la mooy alquran wa sunna mooy waxi borom bi subhanahu wa taala ak doxalinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndaxte wakkirlu ci yàlla ndimbal la ndaxte moom borom bi subhanahu wa taala inna allaha yuhibbul mutawakkilin boo wakkirlu rek yàlla bëgg la te bu la bëggee rek jàppale la sàng la sutura aar la defal la jàmm dugal la ci xolu nit ñi c'est très important yàlla mooy def loolu dugal la ci xolu nit ñi bëgg la baa mu génnee la ci xolu nit ñi bañ la yàlla du tooñ de dafa maanu lépp lu am bu dee boroom xel seetal nga settantal xamal ne yow la li tax nit ñi bañ la yaa ko def li tax nit ñi bëgg la yaa ko jéem kon bul tooñ kenn de bul def leneen boroom kër ci këram diggante nit ak soxnaam ku nekk balaa ngay tuuma di def nangam seetal loo def ñu bañ la lan nga wax ba ñu bañ la lan nga def ba ñu bañ la lan nga wax ba ñu sopp la lan nga def ba ñu sopp la lan nga sol ba ñu sopp la mais loolu foofu lañu war a jàngat ñu bàyyi lépp lu xew rek ñu wut keneen ku ko def la borom bi ku maandu la laa yazlimu rabbuka ahda gis nga sa borom subhanahu wa taala mu ne man duma tooñ kenn ku nekk la nga yeeyoon loolu la lay jox waaye nag wa ya'fu an kasiir ne léeg-léeg damay jéggale rek di jéllale man yàlla jéllale kon nit ki itam na nga bàyyi xel ca loola kon tënk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk boroom xam-xam yi génnee nañu ci xuquuqu raa'i ala ra'iya àq yi nga xam ne njiit moo ko moom ci ñi mu yilif mu neex leen dañ koy def mu naqari leen dañ koy def mais ci condition melo yi ñu wax mu am ko jikko yi ñu wax mu am ko shar'an force loolu am kon melo yooyu ñooy yan bi ci jiitu mooy taatuhu bil ma'ruf ma lam ya'mur bil manhi shar'an tey loolu mooy suñu jafe-jafe principal mooy lépp lu njiit bi wax rek ñu def ko fee diglewul lu sariya tere bu ne jóg leen ñu jóg bu ne toog leen ñu toog bu ne joxe leen ñu joxe bu ne noppi leen ñu noppi mais loolu dafa war bépp peuple ñuy def loolu est-ce que léegi loolu yombati na kon nañu seetaat melo yi parce que yàlla moom loolu la tëral taatuhu bil maaruf fokk nga diggal ko feek diggalu la lu sariya xaraam mu neex la dañ ko war a def mu naqari la dañ koy def mu arrangé la dañ koy def arrangé wu la dañ koy def parce que loolu la ñu saxaaba yi waxoon ñoom dañuy waxoon ne ñoom baaya u nabiya sallallahu alayhi wa sallam alal manshati wal makrah ñun dañuy jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci lu ñu bëgg ak lu ñu bañ lépp lu mu wax rek ay wax mais yonent bi nekkatu fi te loolu bu ñàkkee ci jamono musiba day am mooy benn àq bi kooku kilifa gi moo ko moom ñamu yilif dañ ko war a defal ñaareelu àq tarku ma naha anhu ma lam yanha al ma'muri bihi shar'an lépp lu mu tere dañ ko war a bàyyi fekk terewul lu sharia digle lépp lu mu tere bu xeem sax mu ne tey kenn bu mu sol mbaxana mu xonq waruñu koo sol shar'an waroo ko sol lan moo tax parce que amir tere na ko te sharia terewu la nga topp la mu wax parce que boo gisee mu ne bu ko sol peut-être daa am lu xew bu dara xewuloo du la ko wax mbubb bu mel nii tubéy bu mel nii anam bu mel nii kaddu yu mel nii watu bu mel nii mais tere dañ ko war a bàyyi parce que suñ ko bàyyiwul daa am conséquence yu muy indi kon nga gis ne àq bi mu am ci sa kaw nekkul àq bu tuuti de te àq bi boo ko respecté wu rek sa dund du nose jamais dund bi nose ci sécurité ci nangam manta ne fokk rek asam wa taa ñetteel bi àq boo xam ne mu ngi mel ni jamono de koo dàq te charia de koy conserver àq boobu mooy ban mooy ataghadi an zallaati mooy nga noppi ci ay njuumteem lan moo tax parce que yow da ngay juum moom day juum njuumte individu ak njuumte kilifa du benn njuumte kilifa duñ ko nettali njuumte kilifa duñ ko fésal àq la moom moo ko moom parce que lu tax yàlla tànn ko xamoo kon dangay noppi ci ay njuumteem wa adamu tashxiiri biha doo ko wax fen mun ngaa xam ne nag njuumte la moom amaana dina xam njuumte la mais yow ra'iya bi déedéet duñ ko wax duñ ko nettali duñ ko def mais ci biir ra'iya bi mais am na ulul nuha am nay kilifa yoo xam ne ñoom duñu noppi ci loolu te ñoom duñu wax ci kaw te ñoom duñu nettali kenn ca ñoom mooy yoleet ne ko sëñ bi est-ce que doo seetaat nangam lan la mu ne ko li nga wax keroog du noonu de mu ne si man seetluwuma ko woon de li nga wax baaxul de mu rectifié te loolu mu ngi am njiit maas du ko rectifié individu moo koy rectifié loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ ad-diinu an-nasiha qulna liman lillah wa li rasuli wa li kitaabi wa li a'immati al-muslimin wa ammatihi mu ne diine mu ne wax ne laante biir la rek kan moo ci jiitu mooy lillah yàlla noo koy laayee biir mooy ixlaasul ibadati lahu mooy foog jaamu yàlla bi nga sellal ko ngir moom mu ne yonent bi nuñ koy laayee biir tajridul mutabaati lahu mooy nga roy ko ci léppam Qur'an nooy laayee biir Qur'an mooy tatbiqu ahkaami mooy nga appliquer la muy joxoñ léegi nag mu ñëw ci kilifa gi waa immatil muslimin ak ñi nga xam ne ñuy njiit yi mais njiit yi dañu am ñu leen war a corriger ñu war a wax ak ñoom te loolu du nekk ci kaw te duñu xam kan la mais boo xoolee modèle bii léegi ci suñu jamono ñàkk nañu ko moo tax ñu am problème ñàkk nañu ko
léegi ku ko ne xas kilifa bu juumee subhaana fu ne ñu coow ko fu ne ñu nettali ko lu ne ñu wax ko kon boo toroxalee sa kilifa lan nga deseeti yaa xi deseetoo dara. kilifa dañ koy sagal dañ koy nëbbal ay sikkam dañ koy jàppale kon loolu àq la boo xam ne àqam la moom moo ko moom. ñeenteel bi ci àq yi mu moom addu'aa lahu an zahril ghaib loolu kilifa gi moo ko moom ci yow mooy boo wéetee nga ñaanal ko aqal si njub yàlla def ko nga ñaanal ko yërmande yàlla dugal ko ci biir xolam nga ñaanal ko dëggu nga ñaanal ko maanu nga ñaanal ko lewet dañ ko koy ñaanal ndax foofu nga yem déedéet wal bitaana saaliha dégg ngeen ulama u salaf niñ ko doon ñaanee bitaana saaliha yàlla na ko yàlla may conseil yu baax parce que doomu adama mënul xam lépp olof yi dañuy lépp ñu ne buur aayut lan mooy aay ñu ne dak yaa aay dak yi mooy conseil yi kon gis nga charia ñëw na benn njiit bi ñaanal ko yow kenn yaa ngi wéet moom yëgul keneen yëgul waaye na nga ko ñaanal al bitaana saaliha na ko yàlla jox ay conseiller yu jub kon ñeenti tomb yi kilifa gu ne am na ko ci ñi mu yilif te ñépp a war a wommatu ci loolu waaye nag bu leen fàtte melo yi ak jikko yi parce que mooy conditionné affaire melo yi ak jikko yi borom bi subhanahu wa taala dëgëral loolu mu ne ñu yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum yéen ñi gëm yàlla nga ne waaw mu ne déggal leen yàlla lépp lu mu leen wax na ngeen ci taxaw de déggal leen yonent bi lépp la mu ci wax na ngeen ci taxaw wa atiu waaye ba mu ñëwee ci kilifa gi waxul atiu de lan la wax wa ulil amri minkum ndaxte taatuhum taabiatun fi taatihi lillahi wa rasul mu ne ak seen njiit yi toppal yàlla déggal ko toppal yonent bi déggal ko ak seeni njiit waxul toppal lan moo tax ndaxte njiit bi bu déggalul yàlla ak yonentam ngir mu am ku koy déggal du yomb de day jafe parce que loolu mooy nattukaay bi mu ne loolu il faut ñoom ci seen bopp ñu dal di ci bàyyi xel yàlla xam na ne réeroo manta ñàkk réeroo léeg-léeg ñu ne nii la ñu ne déedéet nale la léeg-léeg ñu ne nale la réeroo am réeroo bi tax ñuy wax nag mooy diggante kilifa gi ak ñi mu yilif kilifa gi gis ne nii la ñi mu yilif gis ne du noonu nale la mu ne nii la ñu ne nale la kon wuute am na kon borom bi subhanahu wa taala mu ne xam ngeen ni ngeen di régler wuute boobu ñu ne waaw fa in tanazatum fi shay'in fa rudduuhu ila allahi wa rasul in kuntum su ngeen wuutee ca loola mu ne waaw mu ne delloo leen ko yàlla yonent delloo leen ko yàlla mooy alquranul karim delloo leen ko yonent bi mooy sunna in kuntum muminin su fekkee gëm ngeen quran gëm ngeen sunna na ngeen dellu foofu mais ñu ne la man réew bi may dund atteewul quran ak sunna d'accord quran waxam dafa yaatu attewoo quran ak sunna ñu ne non man attewuma quran ak sunna mais am nga looy attee mu ne waaw mu ne delloo ko ca hakada constitution la ñu am kii ne na lii ñii ne na lii nañ dem ci constitution bi jeng du am leneen du am ñu ne lii la ñun ñëpp ñu tënku ci loolu ceex du am benn problème du am leneen boo gisee wax jip rek am na déviation sinon problème du am parce que bëggante nañu soppante nañu wóoluwante nañu ñu ngi jàppalante ñu ngi dimbalante mais xel yi du benn nga gis man lii laa gis kii lii la gis ñu ne noonu mais lii la yoon tracé
ñu ne alhamdulillah loolu la yoon trace yoon nag moom seetul ma Samba ak ma Demba yoon moom yoon ñëpp a ci yem mais responsabilité nag wuute nañu ci loolu nga xam ne mooy yoon bi borom bi ne loolu daal bu ngeen ko defee mooy li mucc ayib alhamdulillah beneen bi mooy xuququ raiya alal ñi nga yëlif nag yow itam lan moo la war ca ñoom parce que ñoom ni ñu amee lu leen war ngir yow itam daa am lu la war ngir ñoom bokk na ci la nga xam ne la la war ngir ñoom mooy yow njiit bi an yadmana lir raiyati al kulliyati al xamsa mooy yow njiit bi fokk nga garantil leen juróomi mbir yi nga xam ne mooy dund fokk nga garantil leen ko parce que yaay njiit al kulliyati al xamsa fokk rek nga garantil leen ko loolu mooy lan diinahum wa nufusahum wa aradahum wa uqulahum wa amwalahum fokk nga garantil leen ko garantil leen lan seen diine mais seen pas-pas yi fokk nga garantil leen ko parce que doo toog fii ku nekk jóg wax lu ko neex wala def lu ko neex non loolu déedéet yow njiit bi fokk nga garanti ko ku wax lu waxuwul fa nga ne ko mais force parce que yow yaay sàmm diine ji mais ku jóg rek wax lu ko neex def lu ko neex mais situation boobu du dem kilifa gi moo war a sàmm diine gi foog nga sàmmal leen seen diine gannaaw diine bi foog nga jox leen sécurité mooy nufuusahum nga sàmmal leen seen bakkan yi nga sécuriser ko araadahum nga sàmmal leen seen der yi kenn du ko tilimal kenn du def leneen uxuulahum nga sàmmal leen seen xel yi lépp lu yàq xel du fi am lépp loo xam ne doomu adam bu ko jëlee xelam yàqu du fi am wa amwaalahum ak seen alal yi kuy njuuj njaaj ñu ne la non kon kilifa gi daa war ci moom juróom yii mu sàmmal ko ñamu yilif loolu daa war nekkul ne dañ koo soxla nii de non daa war mu sàmmal ko ñamu yilif loolooy tax melo yu njëkk ya dal di ñëw moom ca sàmm googu wa yakunu baynahum saadiqan aminan aadilan wa yaxuzu bi aydi zalamati wal xawanati wal muxtalisati wa yuhayyi'u lahum alfurasa fi taalimi wal ilaaji wal amali al aam loolu il faut moom moo ko war a def mooy ñooñu mu yilif ci seen diggante foog mu nekk ku dëgg la mu wax foog muy nekk dëgg saadiqan foog mu nekk ku wóor lañ ko dénk foog mu sàmm ko lu ne fa mu war a dem mu dem fa ki ko yeeyoo jot ci foog mu nekk aminan foog mu nekk aadilan du xool ma Samba du xool ma Demba du xool Moodu du xool Biraan conditions yi réunir na kii yeeyoo na li am xalaas loolu mooy aadilan waaye foog mu boole nag wa yaxuzu bi aydi zalama ñiy tooñ nag mais foog mu jëflante ko ak ñoom parce que moo yore pouvoir moo yore sañ-sañ kon moom rek moo mun a taxaw ci kanamu ñi nga xam ne dañuy tooñ ak workat yi ak zalama wal xawana ak ña nga xam ne ay workat lañu waaye al muxtalisa ña nga xam ne lépp luñ leen dénk ñu sàkkal ko pexe mais moom moo war a taxaw ci loolu wal muxtalisa koo xam ne yow toujours rek dangay làmb rek loo mun a jël waaye ñoom nag wa yuhayyi'u lahumul furas mu fexe nag wuutal leen ay opportunité yoo xam ne mën nañu ciy jaar jàng mën nañu ciy jaar faju mën nañu ciy jaar liggéey kon loolu da ko war kilifa gi de moom moo ko war a defal ñamu jiite kon lii ku nekk rek bu jëlee responsabilité boobu lan mooy am ci diggante bi mawaddatan wa loolooy am bëggante ak soppante lu mbir mi métti xam nañu ne dëgg laay wax
mais bu waxee rek ñu ne non noonu la war a mel de kii loolu mu wax dëgg la sikki sàkk amu ci leneen amu ci xalaas kon jàmm am na beneen problème du am kon loolu nit ki bàyyi ci xel kon loolu la kilifa gi gàddul ñamu yilif bu fekkee nag léegi dañuy wàcc ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee responsabilité yu xaw a tuuti te limité mooy al masuliya sagira al mahduda moom mooy li mu wax ar rajulu ra'in fi bayti wa huwa mas'ulun anhum gis nga jóge na fale rek ñëw ci kër gi mu ne kër gi ki ko yilif mooy seen responsabilité mais moom daa am ku ko yilif kooku daa am kooku bekk ci mujj mais góor gi mu ne yow nag responsable nga ci sa kër te yow may xiyaama dañ la koy laaj de moo tax borom bi subhanahu wa taala ne ñu الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم muy point boo xam ne tey problème la parce que yàlla ne na borom kër gi mooy yëlif jigéen ña ca kër ga moo leen di yëlif moo leen di orienté moo leen di tàggat mu tudd baatu xuwaama الرجال قوامون moo koy orienté moo koy jàngal moo koy won moo koy digal moo koy tere xam nga yàlla ku maanu la mais léeg-léeg nag mu jëfandikoo sañ-sañam bi ma faddala allahu baadahum ala baad mu ne parce que man maa doxalee noonu man yàlla maa jël kii jox ko responsabilité bi ci kaw ma jël keneen def ko ci ronam man yàlla maa def loolu mu ne loolu foog nga nangu ko bu dee gëm nga yàlla mu ne mais am na leneen loo xam ne bàyyi ci xel de xëj na yow néewal nga ko waaye tuutiwul wa bima anfaqu min amwalihim ak dépense bi ñuy def ci yow bam la soxla mais dépense la def ba muy defar kër gi dépense la def li ngay dundee dépense la li ngay sol dépense la li ngay fajoo dépense la say soxla yu sew yi ngay laaj dépense la mais yooyu yëpp ay dépense lañu léegi nag dépense yooyu yëpp am nag nga ne maag yow a yem loxo yi takk tubéy ñooy takk sër du benn loxo de la du benn mukk aduna dem rek ba ñuy xelaatee noonu léegi nag am góor yoo xam ne ñu dañuy lâché rek waruloon mel noonu nag parce que responsabilité boobu yëpp yow góor gi la yow la te ëllëg yawmal qiyaama yow lañ koy laajte benn responsabilité ba nga buggee fonder famille ki nga wuuti ngir mu nekk sa soxna mais yawmal qiyaama yàlla dina la laaj yow lu tax nga xelaat kii limaasa lan nga gis ci moom da nga bugg ko indi nga fondé ko famille première responsabilité boo xam ne danañ la ko laaj nga lijjanti lan moo taxoon nga wuuti ko kon responsabilité ngi noonu ba nga ko indee ndax la waroon ca yow ngir moom ndax def nga ko ndax jàngal nga ko ndax orienté nga ko ndax dundal nga ko ndax yërëm nga ko ndax la ngay wax ak moom dëggu la wala dëgguwul ndax lewet nga ndax tabe nga loolu yëpp dinañ la ko la yawmal qiyaama te yooyu yëpp boo ci jaaroon wallahi li borom bi subhanahu wa taala wax rek mooy am déggoo rek ak jàmm loolu mooy li am mais bu dee yow boo meree doo joxe dépense yow doo responsable yow ñaate woon nga def lu yàlla tere te mu ngi lay wër sa kër yow boo meree rek doo joxe dépense wala boo koy joxe nga sànni ko loolu yoon la wala boo meree doo tëdd si doo ñëw ci kër gi doo ñëw ci lal bi doo waxtaan ak soxna si parce que damaa mer yow bu la yàlla meree def la noonu dina sotti kon doo responsable yaa axi xamal ne bakkan lañ la jox bakkan gënoo ko dara kiiwul bakkan lañ la jox lu toll ni doomu aadama ñu jox la ko ngir xidma ngir na la servir parce na la servir lañ la ko joxe kon boo nekkee responsable da ngay xam ne yaa ngi téye responsabilité mais aqallu sëy
nga def li yàlla wax idfa billati hiya ahsan. soxna si ni mu war a mel melul noonu mais yow melal ni yàlla mel ci yow mu ne yow na ngay def lu baax rek idfa billati hiya ahsan. bu ngeen xuloo nanguwul noppi pourquoi yow doo noppi waaye man maay góor yaay noppi pour lan kon yow dictateur nga. yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne la boo meree bul waxati kon noppi boo meree bul wax bu gënee métti changer position loolu yëpp wax na la ko. demal jàpp julli ñaari rakk ngir fay mer boobu yow nga ñëw ci sa kër nga ne fii man dong maa fi wax lu man neex rek moo fi am jigéen warul wax waroo def nangam man maay yow dictateur nga. loolu il faut nga bàyyi xel ci responsabilité responsable de mel noonu de gis nga jikko ya ñu waxoon ca gannaaw ci jikkoy kan ci jikkoy responsable kon loolu il faut nit ki dal di ci bàyyi xel. moo tax borom bi subhaanahu wa taala woola ci lan ci meloog imaan mu ne la yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara kon yaay responsable mu ne yow nga ne ko waaw mu ne fexeel yow ci sa bopp nga taxaw ba mucc ci safara mais bul bàyyi sa soxna de ak sa njaboot musal leen ci safara mais bu solee lu baaxul da nga ko war a orienté bu demee bopp neen bu dee jigéen da nga ko war a orienté bu dee góor mu watu dabala da nga ko war a orienté bu dee def na lu mu warul def mais da nga ko war a orienté orientation boobu nag ba ca jiitu mooy nga defar pas-pasam. ban yoon ngay defar pas-pasam jëlal sa leader mu nekk Luqmaanul Hakim jël ko mu nekk sa leader. Luqmaan xale bu ndaw parce que yëg na ne responsable la borom kër la borom njaboot la mu woo doomam yaa bunay laa tushrik mu ne ko sama doom mu ne waaw mu ne bul bokkaale jaamul yàlla rek inna shirka la zulmun azim ne parce que bokkaale baaxul moytu ko sama doom sori ko booy lekk tuddal yàlla boo suuree santal yàlla looy def tuddal tabaraka wa taala booy gëñ tuddal tabaraka wa taala hakada noonu la ñuy yaree xale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu may ko soxna mu dem rek benn xale nga fa ñu teg ndab li ñu boole koo xale bi yonent bi gis xale bi xam ne non du noonu mu ne ko yaa gulaam sammillah wa kul bi yamini wa kul mimma yali yow xale bi mu ne waaw mu ne wéetam nag bu la ngay lekk tuddal yàlla neel bismillah waaye na nga lekkee ndey joor waaye na nga yem sa kar kanam bas sa kanam rek yem xoolal orientation yooyu mais loolu la Luqmaan def léegi yàlla dugal ay kaddu ci waxu Luqmaan mufassiruna yi ñu ne léeg-léeg nitu yàlla ku baax bu ko yàlla di nettali day dugal ay waxu boppam ci diggante ñaari yaa bunayya parce que muy wax xale bi dégg nga li sa baay wax mu ne waaw mu ne kon bàyyil xel ci sa baay de naam wa wassayna al insana bi walidayhi xalaas kon bàyyi ci xel waaye tey loolu taxul ñu jóg mu ne ko yaa bunay innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fatakun fi saxra aw fi samawat aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir la ilaha illa allah sama doom même pepp atome ci tuuti waay bu nekkee ci kaw doj mbaa mu nekk ca asamaan mbaa mu nekk ci biir suuf bés pénc buñ lay atte yàlla dina ko génnee mu ne bàcc mu ne mujj mu ne yàlla latifun xabir yàlla defal lewet rek mais xam na lépp ndax fa la yem déedéet yaa bunay aqimi salaa wa amur bil maaruf wanha anil munkar wasbir ala ma asaba inna dhalika min azmi sama doom jullil digleel njekk tereel safaan ba muñal lu la dab rek muñal mu ne waaye li ma lay wax ay mbir yu màgg a màgg la laa tusair xaddaka linnaas wala tamsi fil ardi maraha
mu ne waaye bul lëndëmal sa karkanam ci kanamu nit ñi, bul dox di tiitaru di def nangam, ndax yàlla bëggut loolu. xoolal orientation yi rek ci borom kër gi, billahi alayk, ndax yaa ngi koy defee ak say doom? mais responsabilité la, def laa war. pourquoi doo ko def? pourquoi doo xool benn bés ci biir semaine bi, bés boobu bu ñëwee am 1 heure de temps boo xam ne njaboot bi yépp dinañu daje, njaboot bi yépp dinañ daje. mais xam nga suñu problème mooy kii du nangu, kii tas na kër yi. boroom kër waxtaanatul ak soxnaam, waxtaanatul ak ay doomam, dara amatul. yow nga toog 1 an mosoo toog ak say doom. mais loolu moo ñu indil jafe-jafe yi. yaa axi, tànnal benn bés ci biir bés yi nga ne bés bi heure bi ñun waa famille bi yépp nañu bokk toog, nga waxtaanal leen lu mu tuuti tuuti, ñoom ñépp ku nekk wax, wallahi azim ku nekk wax, ku def expérience boobu wallahi da nga gis lu rëy. man def naa ko man, te gis naa njëriñam, te amul jàng naa amul jànguma ñépp ay wax. parce que ñun ci mawduaat yi sax boole woon naa ci ba ñu dajee ci benn waxtaan nu ñuy toggee ceebu jën, nuñ koy toggee, ki koy wax nu muy duggee, lan lay def, nu ko préparer ba ñu ne bismillah. mais loolu du njëriñ, mais njëriñ bu màgg la. keneen wax leneen, keneen wax leneen. léeg-léeg da ngay jël xale bu ndaw, wallahi day wax joo xam ne yow ci sa bopp da ngay tiit. kon mbokk yi nañu jël expérience boobu, ñu lawal ko nga seet, ñu royee ko kan? Luqmaanul Hakim. kon ñu xam ne borom kër am na responsabilité yu mag yooyu, kon na ci dal di bàyyi xel. looloo tax bokk na ci responsabilité takk soxna na, mais ixtiyaaru zawja saaliha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax, tazawwajul waduudal waluud fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyaama. mu ne maa ngi leen di ñaan na ngeen takk soxna yu ngeen jàpp ne war nañu mën a am doom. mu ne ndaxte bés pénc man ak yeneen yonent yi dañuy seet kan moo ëppale ay nit, kon dimbale leen ma ëppale ay nit. kon booy wuti soxna wute ko ci yéene boobu. yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa man lam yastati fa alayhi bisiyaam. mu ne yéen ndaw yi yëpp, mu ne waaw, mu ne takk leen ay soxna, ku mun a sëy rek takkal soxna. mu ne boo munul sëy nag, mu ne am na solution de, mu ne waaw, mu ne del woor, fa innahu lahu bi zalika wija. mu ne parce que loolu mooy dox sa diggante ak ñaawteef. kon wooral. kon sabab yépp tey bu ñu toogoon fii ñu ne képp ku amul soxna rek da ngay woor, léegi ñu bari am soxna. naam, léegi ñu bari am soxna. sabab yi bu ñu toogoon fii gis séparation totale, nga xam ne jigéen boo ko séenee sax lu ñuul rek ngay seen muy dem, léegi ñëpp takk soxna. mais loolu mooy defar société. du loolu la yàlla wax, wa ankihul ayaama minkum wa saalihin min ibadikum wa imaikum wa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. mu ne célibataire yi yépp nañu ci génn. bu dee ay góor nañu dem wuti ay soxna, bu dee ay jigéen nañ leen may ay jëkkër, ñu tànn ñu baax ñi. mu ne bu dee amuñu dépense, yàlla dina leen jox dépense. mais ndigeelu yàlla boobu buñ ko gëmoon responsabilité la, kon buñ ci taxawoon dina njëriñ bu baree bari. kon yow borom kër gi na nga xam ne responsabilité yooyu yore nga ko. yonent bi wàcc, almar'atu ra'iyatun ala bayti ba'liha wa waladi. nañu bàyyi xel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. mu ne jigéen responsable la ci këru jëkkëram ak doomu jëkkëram, waxul ak doomam de. xam daa ne fii bayti baaliha, waxul wa waladiha de, wa waladihi ay waladil baal. tey kër yi loolu mooy suñu problème. nga gis koo xam ne mu ngi sëy ci kër gi, yoonam nekkul kudul doomam,
mais loolu musiba la yow yaa responsable ci kër gi bu fekkee ne yow sa doom rek ku dul sa doom rek sa yoon nekkul ci moom te sa borom kër am na yeneen doom loolu moo indi léegi séparation yi ñuy wax mu indi lu ay jafe-jafe koo bugg a takk sax mu ne man il faut nga wutal ma appartement te yëguñ ne loolu fitna la bu ngeen demee am problème ku koy régler mais boo nekkee ci kër gi baay jaa ngi fi yaay jaa ngi fi mooy goro yi mbokk yaa ngi fi xamaale yaa ngi fi bu wax buggee jib rek baay woo doom jam ne bu ma ko déggati doom bu góor bi woo noppi na jeex na jabaram kontaan ne ñëw noppi nga de mais day kontaan mais bu dee kenn du wax noppil nag fu mu jëm dina régler mais dara du fa régler wu gis nga moo tax il faut nit ñi di bàyyi xel moo tax mag ña ku doon am soxna rek ñu ne ko changer àndandoo borom jabar du ànd ak célibataire non boo ànd ak célibataire rek sa sëy du neex parce que célibataire lan lay wax duma ko nangu man loolu kenn duma ko def yaa axi xamoo lu xew gis nga boo xamoon lu xew ni kon da nga nooy nem hakaza parce que gis nga lu nooy a koy yore il faut nga xam loolu il faut nga lewet bu leen fàtte jikko ya ca kaw kon soxna si moom itam na xam ne mooy responsable ci kërug borom këram ak njobootug borom këram te yawmal qiyaama dañ ko koy laaj bokk na ci responsabilité yi mu fa yore moom mooy fii nazafatihim wa makalihim wa mashrabihim wa takunu nashita wa halima wa mutaanniya wa mulazimatan lil bayt loolu mooy melow moom soxna si ngir ay responsabilité mat ci biir kër gi moom mooy responsable pour kër gi set nazafa mais moom la aayul nag góor gi dimbali ko ci aayul weekend am góor gi dem toggi du wàññi dara mu dem bale ji mu dem raxasi mu dem fobeere ji wàññiwul dara ndax day xam gis nga loolu bu ko defee dina xam soxna si am na fu mu féete naam parce que yow boo ñëwee da nga war a fekk kër gaa ngi set loolu responsabilité la makal mais boo ñëwee da nga war a am loo lekk mashrab boo ñëwee da nga war a am loo naan loolu nag daa am lu mu laaj jigéen boobu fokk mu nekk nasita fokk mu nekk ku sawar parce que boo sawarul du sotti waaye fokk mu nekk xalima ku lewet ku mën a muñ ku am considération xalima mais fokk mu nekk mutaanniya fekk yàkkamtiwul du gis dara rek wax fëkk benn portable rek gis benn message rek taal kër gi al amru laysa kazalik mbir mi du noonu de mbir mi da ngay bàyyi xel parce que yàqkat a ngi fi mën na ko def bari na hakaza kon fokk mu nekk mutaanniya mu nekk koo xam ne day dal di dal te du yàkkamti waaye fokk mu nekk mulazimatan lil bay fokk mu sax ci kër gi mais loolu ndigalu yàlla la waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati nekkal ci kër gi yow loolu lañ la indee kër gi waaye borom kër gi xëy na rek man itam damay xëy loolu de fokk nga nekk ci kër gi parce que yow sa service ci biir kër gi la nekkul ci biti fokk nga bàyyi ci xel parce que daa am luñ la warlul ngir loolu ñu la warlul mun a sax foot yow itam li la war dañ cay taxaw moo tax borom bi subhanahu wa taala ngir jaayante ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mu teg ay condition ay règle ci jigéen ñi ngir ñu jaayante ak yonentu bi sallallahu alayhi wasallam fokk am jikko yu ñu yore yonentu bi nangul leen yonentu bi sallallahu alayhi wasallam borom bi subhanahu wa taala dal di ko woo mu ne ko yaa ayyuhan nabi iza jaaka almuminatu yubaayinaka ala an la
yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tiina bi buhtaanin bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'siinaka bi ma'ruuf fa baayi'hunna wastaghfir lahunna allah inna allaha ghafurun rahim. xoolal rek jigéen bi ak ay responsabilité ni mu war a mel mu ne yow yonent bi jigéen ñi bu ñëwee di jaayante ak yow condition yi mooy lii benn jigéen bi na la duma bokkaale xam nga ko bokkaalewul du dem ci njabarkat mais jigéen yi njabarkat yi tas nañu kër yi kon duma bokkaale bi maanaam duma dem ci njabarkat kon jigéen gi fokk mu ne du bokkaale du sàcc bu fekkee ne yow loo fa bàyyi ñu sàkkal ko pexe mais loolu problème la wala yasriqna waaye wala yazniina du jàdd du njaalo mukk wala yaqtulna awlaadahunna du rey ay doomam léegi yomb na mooy planification yomb na mooy avorte médicalisé du ci def dara xanaa médecine saxal ne am na lu ne ci moom kon heure boobu mën na koo def wala yaatiina bi buhtaan du ñu sos aw fen te tey xoolal fen yi ñuy sos li gën a rëy nag wala yaasiinaka fi maar yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa ndigal moom duñ ko mooy mukk bu ñu nangoo lii fa baayi'hum jaayanteel ak ñoom kon gis nga condition yooyu nga xam ne borom bi subhanahu wa taala def na ko yooyu yépp bu amee nag ban mission la yore ci kër gi borom bi leeral na ko wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun mu ne waaw xoolal yow jigéen bi mu ne waaw mu ne yow li tax nga ñëw ci kër gi mu ne waaw mooy sa borom kër bu ñëwee nekk à l'aise ku lekkul dina nekk à l'aise ku ñëw fu tilim dina nekk à l'aise ku ñëw ci kër fekk ko fa dina nekk à l'aise borom kër gi bu ñëwee na nekk à l'aise bu fekkee dafa wéet nga wéttili ko bu fekkee dafa xiif na suur bu fekkee dafa mar na naan bu fekkee dafa tilim na set bu fekkee wax ju neex la bëgg na ko dégg bu fekkee sensé la bëgg na ko gis bu dee xet gu neex la bëgg na ko am ko mu nekk à l'aise maa tuhabbibu nufus lépp lu bakkan bi bëgg da ko faa war a fekk loolu mooy róolu jigéen kon taxawaay boobu fekk defu ko rek deful responsabilité moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yawmal qiyaama dañ la koy laaj ndaxte assukuunu bi maana alhuduu wal itminaanu wal irtiyaax loolu mooy assukuun mooy boo ñëwee da nga fekk lu dal sa xol ak sa xel day dal li nga bëgg danga koy am loolu mooy assukuun kon jigéen bi daa war a taxaw ci taxawaay yu mel noonu kon soxna si nga xam ne rempli na condition yooyu joxe na responsabilité yi soxna soosu mooy kan mooy allati tuaddi masuliyataha hiya al mar'atu salihatu al mawsufatu bi xayri nisa ida nazarta ilayha sarratka wa ida amartaha ataatka wa ida ghibta anha hafizatka fi malika wa fi nafsiha jigéen boobu mooy ki joxe responsabilité kooku lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ foofu mu ne kooku mooy kan mu ne mooy ki gën ci jigéen ñi boo ko xoolee kontaan ndax da nga gis melo ngëm yàlla ci moom boo ko xoolee rek kontaan kan moo koy xool fii bayti baaliha la wax de waxul mbedd mi bu la xoolee sor xool la de musiba dal na la parce que heure boobu dangay bokk ci ñi ñu tëkku ci safara maa ilaatun mumilaatu
wala kaasiyatun aariyatun mailatun mumilatun wa ala ruusihinna ka asnimati lbuxti lmaila la yajidna aljannata la yadxulna aljannata wala yajidna riha wa fi riwayatin fa inna riha la tujadu bi masirati kada wa kada wa fi riwaya bi masirati 500 am mu ne waaye jigéen bi nekk ci mbedd mi di liiju bari yére lool te rafle lool rabb bopp bi ba mel ni jagañu gëlëm mu ne kooku xetu aljanna sax du ko am kooku bokkul ak ki nekk ci biir kër gi ñun ki nekk ci biir kër gii lañu wax melokaan yooyu la war a am ngir borom bi subhanahu wa taala baaxee ko walbati xolu borom këram def ci yërmande mu nekk mawaddatan wa rahma mu nekk cofeel ak yërmande ñu dund boo xam ne dund bu mucc ayib laay dal di doon kon jigéen bii moo mun a joxe responsabilité yi nga xam ne junju nañu ko ci aaya beeg situation bi ni mu demee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanelee mooy al abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu kon al abdu huna man tahta imratika bil ubudiyya aw bil amala aw bil wakala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam la wax waaye affaire bi romb na jaam mooy këpp koo xam ne yaa ko yilif loo ko yilifee parce que sa employé la yaa ko emploi yaa ko jox emploi kon kooku yaa ko yilif wala wakaala yaa ko jox procuration ci li muy def kooku la ñu wax nag dafa war a sàmm moom daf la war a sàmmal sa alal sàmmal la lépp mu dal di jaar yoon ndaxte amin la dañ koo wóolu dénk ko dara mais kooku da ko war a sàmm kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon bàyyiwul kenn kii mu ngi nii sa chauffeur la masala sa chauffeur mais moom lum la yoreel sa oto mais da ko war a sàmm da ko war a raxas bu xëyee contrôler ko seen ndax ndox manqué wul seen ndax huile manqué wul seen ndax benn boulon yolomul seen ndax pono wàññeekuwul seen ndax amul benn signal boo xam ne day bañ seen ndax klaxon baax na seen ndax frein baax na lampe frein en main ndax baax na mais moom la war mais loolu yëpp defu ci dara ngeen dugg ci oto bi nga freiné gisul dara mais mooy responsable moom mooy responsable donc responsabilité bu ñu foog ne lu tuuti la nii rek ñu dem déedéet kullukum raay mais tey ku nekk bu doon def loolu ko war mais ni kon danger yi du demee noonu nga ñëw ne la kii bi wàññeeku na de pono bi daa wàññeeku air de mu ne kon nañu jaar fii ñu defar am na benn boulon kiiwul de mu ne kon nañ ko defar huile bi sonn na de mu ne kon nañ ko defar ici glace bi doxul de mu ne kon nañ ko defar signal bi gis naa doxul de kon nañ ko defar moom nag bu bañee defaruñ ko moom jaanam wàcc na mais est-ce que moom taxawaay boobu moom am na ko ci oto boobu ñu ko jox parce que mooy responsable te wërsëgam fa lay jógee dañoo jël misaal oto rek waaye misaal yu dul jeex mu ngi fi kon ñu bàyyi ci xel kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci responsabilité yi dem nañ ba junjal ñu loolu yépp kon luñ la mën a dénk ci aduna yaay responsable yawmal qiyaamati dañ la koy laaj biñ la koy laaj nag li nga xam ne moo war ci yow mooy lépp luñ la sant rek an yuxsinu tasarrufahum wa yuslihu amalahum bi sidqi wal ixlaas dañ ko war a saytu mu baax mais da nga gis nit ñu dox ko dara mu yàqu dañ koy saytu mu baax mu jëriñ la jëriñ ko te boo koy def danga koy def ci dëggu waaye danga koy def ci sellal nga jàpp ne jaamu yàlla la mbokk jullit yi wax ji de ci diinal islaam yi ci tënkub yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam day wone ne wa hada yadullu ala shumuliyati l islam ahkaman wa afradan lii day wone ne
islam c'est complet ci individu yi c'est complet ci responsabilité yi c'est complet ci acte yi c'est complet lii ñu wax yépp kenn ku nekk ci ñun bu defoon la ko war kenn ku nekk ci ñun bu defoon la ko war li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kon ban société la ñuy am bi maana law qaama kullu haulaai alladhina zakarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi mas'uliyatihi bi sidq wal ikhlas wal adala kayfa tatasawwaruna al mujtama bir raxa wal ruqi wal mahabba li ñu wax kan nag ku defoon responsabilité yooyu ñu jaar ci loolu kon nu ngeen jàpp ne suñu société bi noonu lay mel ci avancement ci économie ci lépp ci bëggante ci soppante ni kon nan la société bi mel kon ni société bi mel tey ñun ñooy responsable siita am abayit ñun ñooy responsable résultat société bi ndaxte li ñu yonent bi jàngal suñ ko defoon neneen lay mel kon nañu góorgóorlu belaa defaroy wéy kon lii ñu wax nag hada huwa manhajullahi li shu'ub lii mooy programme uk yàlla ci kaw suuf buñ ko appliqué rek nii la ñuy mel buñ ko appliqué wul nag léeg-léeg mu jëfandikoo yërmandem parce que yàlla mu ne man yërmande rek parce que yërmande bi bu amuloon jafe-jafe mooy am moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ñu ne yuridu llahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr mu ne man yàlla li ma bëgg mooy na yomb bëgguma mu jafe kon yow itam na yomb bu mu jafe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónni Muaz ibnu Jabal ak Aba Musa al Ashari lan la leen waxoon yassira wala tuassira bashira wala tunaffira tatawaa wala taxtalifa loolu mooy programme boo xam ne buñ ci jaaree rek jàmm rek kay am yassira mu ne lu ngeen di def rek na yomb booy wax ji na yomb gis nga booy jëflante na yomb lépp looy li ngay laaj nga bëgg ko mais laaj ko ci lu yomb laaj ko ci yar laaj ko ci teggiin na yomb bul xuloo bul soow bul yàq bul toj bul xalab bul def dara mais na yomb yassira li ngay waxit bashira say kaddu nay dajale nit ñi waaye bu mu leen tasaare bashira wala tunaffira yéen ñii nag fexe leen nit ñi leen di xool tataawa wala taxtalifa fexe leen ak yéen seen wax na nekk benn seen jëf na nekk benn mu ne loolu bu ngeen ko defee rek jàmm rek kay kon lii lenn la ci joxoñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw moom yàlla da koo jox jawaami ul kalim fa mu tàmbalee foofu la mujjee fa mu tàmbalee foofu la mujjee xam nga tey boo doon def dissertation normalement war nga am fooy tàmbalee war ngaa développer mais war nga am noo koy jeexalee aussi mais yonent bi loolu la ñu woon ci hadis bi lu mu tàmbalee kullukum ra'in fu mu mujjee kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati hakaza am na nu mu tàmbalee def na développement mais def na conclusion tey jamono ñëw jàngal ñu kuy def dissertation noo koy defee hakaza kon alquranul karim sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko gëm dundu ko appliqué ko ngay am yenn tolof yi la yàlla du nangu kon mbokk jullit yi lépp lu ñu dégg rek te mooy lu baax lu jub nañu xam ne ci yàlla la waaye lépp lu ñu dégg te waruloon a mel noonu wallahi buggeewuñu ko woon noonu amaan na wax moo jafe rek wala ay situation dañu bëggoon a wax lu baax lu jub lu lewet lépp lu ci ñagas nag ñu ngi jéggulu wa jazakumullahu xayran wa salaamu aleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ya ustaad jazakallahu xayran. amiin. mbokk yi ñoo ko déggandoo alhamdulilahi rabbil alamin. yaakaar naa ni waxtaan bi moom tënku na képp koo xam ne yaa ngi si jotaay bi amoo sikki sàkka
ne waxtaan oustaz leer na nañ ni jant amul leneen luñ ci teg ndax waxtaan li si gën mooy wax bu dal te yam ndax wax su bëriwee dafay ñagas comme ni ñu koy waxee ñu ëpp tuur waxtaan oustaz amul leneen luñ si war a teg lu dul ne ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ni dégg ak topp amiin di ñaanal oustaz yàlla na ko yàlla saxal ci daawa bi yàlla na yàlla yokk xam-xamam yàlla defal ko tawfiq yàlla aar ko ñi fi toog tamit yàlla saxal leen ci diine insha allah gannaaw loolu mbokk yi ndax waxtu bi daf ñu jàpp suñu yéene mooy waxtaan bi nu arrêté ko 18h20 lii moo nekkoon programme mais yàlla dogal na waxtu bi jot nañu ba ñoo ngi si 18h34 amul c'est que ça ne timis bi jege na comme ni ñu tegoon programme bi programme woon nañu ay question réponse xam naa ni incha allah du si xaj ndax oustaz fu mu jógee dafa sori yi tey bëri na temps bi xat na te waxtu julli gi jege na dañuy jël kàddu gi rek jox ko suñu imaam Ismaïl Ka am na ay kàddu yoo xam ne kàddu santeel ak ay remercier mbokk yi incha allah mu sànni ci kàddu yooyu incha allah gannaaw loolu mu daal di yëkkati incha allah def ñaan yëkkati jotaay yi préparé dem julli timis ñaan yàlla incha allah yàlla defal ñu tawfiq yàlla may nu dégg ak topp falyatafaddal mashkura. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin wa ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy war a yëkkati nii mooy kàddu yi ñu war a yëkkati ci turu mbooloo muy ay kàddu yoo xamante ni dañ ko wéer ci sunu jëmm ju xeebu ji ñuy sàkku ndimbal ci borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu ci tawfiq bu baax a baax. bi ñuy njëkkee mooy sant cheikhuna al ustaaz Galadio Ka ci disponibilité bi nga xamante ni am na ko ci defaral ñu waxtaan ndax jotoon nañu xibaar ci fan yi weesu ci ne yaram bi dafa xawoon a sutante waaye ànd ak loolu fexe na ba teew ba defaral ñu waxtaan bi nga xamante ni waxtaan bu matale la te yàlla subhaanahu wa taala defal na ko ci tawfiq bu baax a baax. kon ñu koy ñaanal yàlla gën ko yokku wér yàlla barkeel xam-xam bi yàlla gën a dëgëral taxawaay bi ba mu desandi fi lu yàgg-yàgg bu mu mën a jëriñ xeetu lislaam. gannaaw gi ñu ngi sant di gërëm mboolem kilifa ak association yi nga xamante ni ñoo fi teew di ci jiital ki nga xamante ni mooy sunu pap El Hadj Souleymane Wage moom mu doon toog lii si moom mooy président wu jàkk ji bi nekk ci côté bi markaz ad-da'wa ila al-kitab wa sunna di ci toftal ki nga xamante ni mooy sunu maam di cheikhna al ustaaz Aboubacar Chouaib Dramé moom it teew na ci jotaay bi ñu ci kontaan lool di leen ñaanal yàlla gën a dëgëral seeni taxawaay. ba tey bokk na ci kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew mooy sunu mag sunu xarit di suñu cheikh al ustaaz docteur Zakaria Dramé moom it bokk na ci ñi nga xamante ni teew nañ fii ñu koy jaajëfal bu baax. bokk na ci ñi nga xamante ni teew nañ tamit aussi wuy ñu ci conférence bi may ustaaz Dem muy suñu dëkkandoo bu baax yàgg jàppalante ak ñun ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. ñu ngi bareel tamit nuyoo ak cant ñi nga xamante ni ñooy ñi jiite école bii di madrasatul huda wal furqaan ndax école la bi nga xamante ni association bi organisé conférence bi mooy groupe comprendre islam fi nga xamante ni fa la ñuy amalee suñuy activités yi gën a am solo suñu ndaje yi fi nga xamante ni foofu lañ koy amalee barab boobu ñoom ñooy ñi ko moom. yàlla def ñu nekk ñoo xamante ni yaatalal nañu bu baax amul dara loo xamante ni jafe def indil nañu ko comme ay jafe-jafe ñi nga xamante ni ñoo ko jiite mooy sunu mag Kumba Gassama ak Fatoumata Tunkara ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen disponibilité ci wàllu boobu. ñu tënk rek ndax lu ñu dese ci waxtu bariwul
présenté tuuti ci li nga xamante ni mooy mbooloo mi nga xamante ni moo organisé conférence muy groupe comprendre l'islam. dafay groupe boo xamante ni mu ngi sosu ci atum 2016 bu njëkk benn groupe WhatsApp la woon mbokk yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci gox bi doon ànd di fekkante ci ay jàkk di demandoo ci ay conférence di fekkee ay dars ñoom ñooy dem ba ci biir ñu créé benn groupe WhatsApp boo xamante ni dañ ci doon waxtaan waaye di jëriñante tamit aussi ci diine ñi nga xamante ni ñoo ci sut àlluwa ci xam-xamu sharia ñu daan ci jëriñ ñi nga xamante ni ñoom la ñu tane ba loola waraloon ñu tuddee ko groupe comprendre l'islam maanaam jàppalante pour gën a mën a dégg ak gën a mën a comprendre li nga xamante ni mooy xam-xamu l'islam. liggéey bi nag noonu la nekkoon di wéy ba bu ñu eggee 2019 ñu daal di sos association boo xamante ni bu ñu reconnaître la ñu ut suñu ay kayit mu doon liggéey boo xamante ni dañuy yëngatu ci daawa waaye di yëngatu aussi tamit ci social. liggéey bi tamit muy dem ndànk-ndànk di yaatu ba école bu ma jógee tudd sànq mooy madrasatul huda wal furqaan ñu commencé di jàppalante ak ñoom ñu jël seen école def ko à notre disposition. yàlla def mu am ay ndaw ñoo xamante ni ñu am Pastef lañ ñi ci ëpp dañu nekk seeni activité bopp waaye mu nekk ñoo xamante ni jotoon nañu génn wala demoon sàkku ji xam-xam ñu jël seen temps bu ñu wàccee bis bu nekk ñuy jagleel lu toll ci ñetti waxtu di ko dispenser ci ay cours yoo xamante ni ci l'islam la ak ci làkkum arab ngir jàppale ñi nga xamante ni aajo woon nañu ko jàppale teg ñoom ci lire arab ci jàng alquranul karim ci xam-xam-xamu sharia yi xadis fiqh ak yeneen matières yu ni mel yooyu yëpp ñu koy amal ci barab bi te loolu amul benn dërëm boo xamante ni dañ ko ci laaj muy ay cours yoo xamante ni ay cours yu gratuit la muy liggéey boo xamante ni liggéey bu méttee métti la waaye yàlla subhaanahu wa taala mu ñu ci defaral tawfiq bu baax a baax kon ñu ñaanal yàlla na yàlla dëgëral seen taxawaay mu am mbooloo bu rëy boo xamante ni wuy si nañu yàlla def dem nañu ba lu toll ci lu ëpp 2 téeméeri ndongo ñu ngi fa di fa jàngi si bis bu nekk ci ay góor ak ay jigéen ak ay tuut tànk kon liggéey la boo xamante ni dafa nekk di continuer di gën a yaatu moo tax bu ñu demee ba am bu ñu foo xamante ni toll nañ fa dafay aajowoo pour liggéey bi gën a ñoŋ ñu commencé di jëflante ak ay kilifa yoo xamante ni ñooñu mag waaye ñooñu sut àlluwa ngir ñu mën ñoo jëriñ ci seen expérience boo xamante ni am nañ ko ci diine bi loolu tax ñu ngi tàllal suñu loxo mbooloo bi yépp kenn ku ci nekk lépp loo xamante ni mën nga ko jàpp ci association bi pour mu jëm kanam ci sa xam-xam ci sa alal ci sa doole ak ci sa jot ñu ngi leen di xaar ngeen ñëw ñu jàppalante ci wàll boobu ndax comme ni ko oustaz waxee li nga xamante ni moo aju ci daawa ak yeetante ci wàllu diine l'islam dafay loo xamante ni responsabilité la bu tegu ci gàllu ci loosu kenn ku nekk ci ñun kon faw mu am ñoo xamante ni dañuy jël lu bari ci seen temps di ko sacrifier ngir mën di defar ndax wootekat yi bari nañ ñi nga xamante ni ñooy woote ci caaxaan li nga xamante ni moom lañ ciy def ci Pastef ak fulla ki nga xamante ni yaa ngi dund sa diine nga am fiiraange ci sa diine nga xam li nga xamante ni moo am ci suñu jamono ji ci lu mën a réeral ak mën a këf doomu aadama yi soreel leen ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu borom bi tabaraka wa taala boo demee ba gis loolu war ngaa am fulla ak Pastef bu raw ñi nga xamante ni ñooy woote ci yoonu caaxaan kon loolu tax liggéey bi dem na ba toll foo xamante ni ñu ngi bëgg mu gën a ñoŋ di gën a jëflanteeg ñoo xamante ni ay boroomi xam-xam lañ loolu tax sax ñu gën a insister pour suñu kilifa yi ak suñu borom xam-xam yi ñu ñëw teewee fii li nga xamante ni mooy jotaay bi ngir ñuy jëflante ak ñoom mënuñoo jeexal tamit lu dul dinañ beral nuyoo ak cant ñi nga xamante ni ñoo jàpp ci conférence bi ba mu mën a am mooy ñi nekk ci wàllu organisation bi ak mboolem commission yi nga xamante ni moo nekk ci association bi naka noonu ñi nga xamante ni ñoo ñu jàppale ci wàllu alal ñu jàppale ci seen wàllu xam-xam ñu jàppale ci seen wàllu teewaay loolu yépp bokk na ci li gën a jëmmal li nga xamante ni mooy jotaay bi ak toogaay bi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla fay yiw yàlla na yàlla barkeel seeni jéego ak seeni góorgóorlu yàlla def ko ci seeni misaanul xasanaat bokk na tamit ci kilifa yi nga xamante ni ñoo fi teew ñu jégal ma ci fàtte bi mooy imam Lamine Niang moom mi nga xamante ni mooy bokk na ci imaamu jàkk Ritroir bi naka noonu bokk na ñi fi teew mooy imaamu Masjid Rahman mooy suñu ustaad Cheikh Abdallah Sidibé jóge na fi sànq ñu ngi leen di sant aussi di leen gërëm naka noonu ñu ngi sant mbooloo bi yëpp seen teewaay
di leen di ñaanal yàlla leen yàlla defal tawfiq bu baax yàlla saxal ñu ci yoonu siraatal mustaqim ba keroog ñu koy wis wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya rabbal awwalin wa ya